Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu saat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi loolu ñuy wax naa xabaari bitim réew waaye tey taxaw seetlu bi daanaka ci bitim réew la jëm ci réew mi ñuy wax Gambie daanaka ci Sénégal la bokk nag waaye teewul dafa am kàddu yu am solo yoo xam ne dama ko déggee ci ku ñuy wax président Adama Barrow. président Adama Barrow nag jàpp naa ne ñun ñëpp xam nañ ko bi muy def kiyam sax fii la ko defee woon ci Sénégal dama dégg mu yëkkati ay kàddu yu ama solo yoo xamante ni kàddu yu triste la kàddu yu waaraate la waaye kàddu la yoo xamante ni dana tax nit ki gestu ginnaawam daa am ñoo xam ne bu nu xasee ba dox fu nu paase rek paase nañ ko te àdduna ñetti fan la démb tey ëllëg wax ji mu wax nag di kàddu yoo xamante ni loolu borom xam-xam di wax ne kàddu gu neex sarax la kàddu yi tam ma am ci mbégte xol gu sedd lool waaye ma xaw cee am ñagg-ñaggi xol xanaa dinañ laaj lool lan moo tax kàddu yi dama doon neex lool am mbégte lool mu bàyyi ko fii ci sama réew sama président wax kàddu yu mel ni kàddu yi te kàddu yi mu wax dëgg si yàlla dafa mel ni sunu président war na koo wax yu demee ni yii Adama Barrow wax sunu président war na ko wax te Adama Barrow bokkul ci président yi gën a siiw maanaam boo doon xool monde bi président yi nga xam ne moom lañ fi gën a reconnaître moom boo moytuwut du bokk ci yooyu boo moytuwut sax am na réew yoo xamante ni xamuñu Adama Barrow mooy kan waaye yàllante woon ñëpp umpale ko te yàlla xam ko moom mi ko may ci nguuram kon doy na sëkk mu xam la ko fa teg Adama Barrow dafa wax ay kàddu yoo xamante ni ci mbooloo la ko waxe dafa wax fii de nga xam ne moo di Gambie am na président bu fi nekkoon boo xamante ni ñu ngi ko doon wax Jawara président Jawara nee na amoon na fi fanweeri at ba nu jàpp ne Jawara kenn du ko fi jële moo fiy nekk rek sax mu laaj ñi mu nekkal ne leen anamu dem na daal di gestuwaat daal ne am na keneen kun fi doon wax Yaya Jammeh nekkoon na fi loolu yàgg fi amoon police amoon sandarma amoon doole amoon ay jinne amoon ay dóore sax am na ko ko wax am doole ju nekk anamu dem na daal di wëlbatiku ci boppam na président Barrow day dem bu leen yàkkamti bi muy wax jooju nag lim ko lemese loolu moo gën a neex dafa ubbi xar kanam bi ba mu leer mu boole kook ay bëñam di génn yépp muy ree di ko wax ne leen Adama Barrow léegi moo dem Barrow may leen ma tuuti bu leen yàkkamti man li ma bëgg rek mooy liggéeyal réew mi ndax liggéey dafa am solo ndax boo demee dangay dem waaye li fiy des mooy sa liggéey daal di yëkkati kàddoom ne ana Sëriñ Bamba dem na bu yàgg ana liggéeyam mi ngi fi Sëñ Bamba dem na bu yàgg ana liggéeyam mi ngi fi loolu nag neex na ma lool sax li ma neexee mooy damaa xam ne Adama Barrow bu amoon mag mu mel ni Sëñ Bamba ci exemple ca Gambie dana ko tudd waaye amu ko mu ñëw ba Sénégal mu tudd ko tudd gi mu ko tuddit neex na ma ndax bu doon ñun ñi dëkk ci Sénégal di ay taalibe buñ tuddee misaal moomu ñu bari mën nañ koo bañ a nangu mais Adama Barrow du murit te jàppuma sax moom mu doon murit waaye xam na histoire ñi ko wër te it xam na Sëñ Bamba mu tudd ko
bu ko keneen tuddoon sax damay wax ne moo tax toujours may bëgg wax ne ñiy waaraate ci sëñ bi ak di ci jàngale ngalawaay bu mu doonati sax murit yi na doon ñeneen ñi nga xam ne yàlla moo leen wan sëñ bi ñu xam ko am xol bu rafet mën koo wax mu ne wax loolu jàpp naa ne lu am solo la di wax réew mi nga nekk di wut beneen exemple boo xam bokkut ci réew moomu. sëñ Bàmba nag du woon Sénégal rek waaye àdduna bépp la woon waaye ndokk bi ko ñooñu xamee mu wax ne loolu rek man sax jël naa sama engagement li ma bëgg mooy ma liggéey réew mi su ma ko liggéeyee su ma demee ñu ne Adama Barrow moo fi def lii man su ma demee li ma jël engagement am na sama kër goo xam maa ngi koy defar su àggee foofa laay dem ma nekk fa du ma génn su ma noppee am naa ñeneen ñu ma jël ñoo xam dañuy ànd di liggéey ñooñu may jël ñuy liggéey social la ñuy def damay jaamu yàlla di social ñooñu sax tàmbale na ma ak ñoom ñu organiser seet loolu rek mooy doon sama force jaamu yàlla liggéey social loolu rek laay def du ma génn Gàmbi loolu nag dégg naa ci lu bari dégg naa ci ne président yi ñoom liggéey tabax tëli loolu mooy seen objectif duñ wax mukk ci jikkoy nit ñi liggéey ci wala ñu defar ci loolu xañ na ñu bari xaw ma nag Gàmbi nun mel waaye lu ci bari ci président yi dañuy jàpp ne defar ay pont defar tëli liggéey loolu mooy liggéey waaye wee ci jikkoy nit ñi dëggu nit ñi jub nit ñi nekk ñoo xam justice bu maandu loolu bokk na ci seen bilan mais ñoom duñ ko boole waale booy wax rek ñu ne li ma fi def kenn defu ko fi woon wala nanga mais loolu loo tabaxoon am réew ba mu mel ne panaal mel lépp te nit ñi jubunu loolu bariwul njariñ li mu waxaat ne nag du ma génn réew mi loolu wute nag suñ président yi ak sunu réew yi ñu ci bari fi ñu toll jënd nañ seen kër ca bitim réew fa la seeni doom jàng fa la ñuy nekk bu ñu génnee réew mi duñu waxati ci réew mi ana Diouf sax président Diouf waxatul ci Sénégal kenn mënu koo introsé ba mu wax ci Sénégal dafa mel ni Sénégal tëralu ko dafa mel ni Sénégal defalu ko dara du waxati sax jëm ci réew mi toog na neutre te pourtant amoon na xalaat amoon na xam-xam yu mu mën a joxe ci réew mi te noonu beneen bi ci desaat loolu mu wax lu am solo la beneen bi ci desaat mu wax ne man yàlla teral na ma ndax man ci village bi ma dëkkoon foofa dëkk bu tuuti la boo xamante ni kër ya du paase fanweeri kër man foofu laa dëkkoon nit ñi duñu paase sax 300 nit nee na foofu rek laa dëkkoon kon yàlla teral na ma teraanga ju rëy kon man li may def mooy jéem a social liggéey te loolu maa ngi ci allahu akbar wax joojit wax dëgg yàlla marqué na ma lool beneen bi ci desaat mu wax ne fii su ma noppee loolu rek laay def mooy jaamu yàlla ak liggéey wax jii nag wax la ju porté wax la joo xam ju gestu ginnaawam li mu wax ne man ci village bu ndaw laa dëkkoon loolu ku nekk war ngaa gestu sa bopp teraanga jooju ku nekk daanaka yàlla xaw na la koo defal ba ci rawatina président yi amul benn président boo xam juddoo nga ci capital ba daanaka président Senghor mi fi nekkoon président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade président Macky Sall mi fi nekk amul kenn koo xamante ni juddoo nga ci capital yi sax amul tamit benn kii boo xam ne fekk nga alal fekk nga nangam fekk nga bee fekk nga njàng mu baax fekk nga lépp ci say famille déedéet loolu nag yàlla teppi la rawatina fii ci Sénégal lu mat naanaka nu mu tuddati 17 millions sëñ bi yàlla suqati la ci nga dem nekk président loolu war ngaa delloowaat sant li ngay delloowaat sant yàlla nag ak gërëm ko mooy lii la yàlla def mooy dafa bëgg nga yërëm ñii teraanga ji mu la jox xañ ko ñëpp jox la ko dangaa war a jëlaat teraanga jooju nga jaamuwaat yàlla ci jaami yàlla yi mooy na nga am yërmande na nga maandu na nga jubal na nga jubbanti waaye na nga teg ko ci ak maandu al addulu loolu jàpp naa ne wax ju porté la joo xamante ni te lii mu wax nii Yaaya Jammeh bi mu fiy nekk Sénégal yi yëpp ñun ñi du doon Sénégal ñi du doon Gambie yi ñëpp a bëggoon mu jóg xeex bi ñu ko doon xeex ngir mu jóge réew ma Sénégal kenn jiituwu ko ci ba léegi Yaaya Jammeh dafa jàppal président Macky Sall mer sax ndax jàpp na ne lépp ndax fat gin fatoon fii Baro jël ko fi mu fexe ba Baro nekk ca réew ma jàpp naa ne loolu neexut Yaaya Jammeh doo dégg mu wax ci Macky Sall dara te fekk na loola mettital gi mu doon teg nit ñi ak li mu doon teg nit ñi wootaayu yàlla lan
surtout ki nga xam ne yàlla da koo jox ci nguuram yàlla ku ko wuutu ci jaam yi mu wuutu la ci say itte yoo mënta faj ku ko wuutu ci jaamam yi mu wuutu la ci say itte yoo mënul moo tax yërmande ci ñëpp la baax waaye rawatina ku ñuy tudde buur wala ku ñuy tudde njiit wala ku ñuy tudde koo xamante ni nit ñi dañuy déglu sa kàddu dëgg-dëgg wax ji ku ci nekk war nga ko wëndeel nga jël ci li nga ci moom donte moom président la waxoon niveau président du wax ji ñëpp ay président rek la intéressé mais ñëpp la intéressé am na koo xamante ni jiite na société am na koo xamante ni sama classe gi ñëpp bi ñuy ñëw Touba benn saak bu bula benn mbuusu perméable bu bula lañ yoroon lañ ci def ci yére matul juróom tey boo demee seen armoire masàllaa boo demee xañ na yeneen ña ngi koy am te noonu wax dëgg yàlla ku ci nekk moo tax sant yàlla baax la beneen bi ñu koy mujje Yaya Jammeh am na koo xam ne ab sénégalais la Cissé Cuuraay lañ koy wax nekk Gambie googu depuis 1914 ba léegi 2014 mi ngi fay dund ay jafe-jafe yoo xamante ni bëggoon nanu nga dimbale ko lillaahi wa rasul ngir nga jàppale ko jafe-jafem yooyu mu lijjantiku Sénégal ak Gambie benn bopp lan benn sénégalais warut ñëw benn Gambie warut ñëw sénégalais di fi am mettit waaye benn Gambie yi tamit waru fee am kii tamit doomi sénégalais nañ ko lijjanti mi ngi wax ci média yi ngir ñu dimbali ko mbokk yi ñu ngi yam fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mujj ko rafet salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor